Xaadim Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw borom xabaan ak njurul borom lagan ak ndoka borom dari ñaaro ngeejaan borom jannatul mahwa Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw ñaana ko jooy xol faar man ñàkk naa wurusu faar jant la moo tax mu muur leeru bidi yow xamal sunu jari wet xoli wet daara yi wet kër yi wet yëgal ni tey ji fépp a wet ku weddi leeti amatul miskin yi tey ñëpp a ngi jaay jirim ya ak faqiir yooy gone ak mag ña waa ngi jooy ku leen di woo di nax amatul dongo yi tey ji ñëpp a ngi jooy murid yi tam ñoom ñëpp a jooy yëgal ni kii ñëpp ko jooy ku mel ni moom taxawatul dongo yi tey ji ñàkk nañ ma ñi gasaawa ka ñàkk nañ fu ñuy jëleeti waa jadaan fo bi gone ki tam tamal adduna yàgg mën a war xamoo ku baax xamoo waloor lu fi taxaw danga ko war saw melokaan amul solo Cheikh Saaliw wéetal nga noo sa dem gi daawal jaaxal na noo yow la nu xam nga dem ba noo ni jëlee te xel mu dal Cheikh Saaliw moo nu daa xamal Yàlla ak Yónneen te ni bégal tarbiya moo nu ko defal koy wutuk ci li amatul jëfam ji rey na seere ko kullu murid seere na ko Tijaan wa Xaadir seere ko mel ni moom amatul yàlla nañ fekke waat déwén te yàlla bu fi kenn manqué aju ju fi waay andi woon yàlla na ko yàlla saafaraal yàlla dolli xéewal yépp dolli kàttan yi dolli man gi ba ko fii ñëw déwén yàlla na nga indaale xéewal yu yaatu te takku yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla yàlla def jàmm ci réew yi nu wër barkeb Sëñ Tuuba jigéen ñu booyal naanu dinde awa jara mamam jara jigéen ñu booyal naanu nda bay bandinde awa jara mamam jara jigéen ñu booyal naanu bandinde bu waxee loolu da ngeen loxo ca kaw ñu màggal maam jaara loxo ca kaw ñu màggal maam jaara jigéen ñu booyal naanu Mariama jël nga ndam li jigéen ñi booyal naanu jara ma soxna si jigéen ñu booyal naanu ndaa bay bandinde jigéen ñi booyal naanu
jarama mam jara jigéen ñi mboyal na nga bay bandinde sabali jarama mam jara wa am jarama ya ko waral sa do mari karama mam jara amo morom asta am morom ya ko waral sa do mari karama sabali jara pa mam jara ko am jarama ya ko waral sa do mari karama mam jara amo morom asta am morom sabali jara pa mam jara ko am maqama ko waral keroog bisub xiyama ko am maqama ko waral keroog sabali jara pa mam jara ko am tey ay junni ya ko waral sando hajum fal jinne ko am tey ay junni bare ya ko waral sando hajum fal jinne soxna jaara jaara pa mam jaara sa harful jiimi jox na la jikko yu rafet jiime harful jiime soxna si yakal nga waa géej gi man yakal nga waa jeere ba ñépp gi jël maam yóbbayoo fu joore bu sabali yakal nga ba ñépp gi jël bayoo sabali baykat ga bay nga bayo yo ati daan jigéen ñu mboom yal na no nga bay balinda gadin dandi dangway na si tëkkaleel ak jigéen am soxna jaara xona aram ak kayle am soxna jaara xona aram ala ak ndimbal ak yërmande ak batin Seex Muntaxa no ngi la koy ñaan ba ay borom Tuuba waaye ñaar loxo ci ko nu màggal sunu xalifa bi jar na ko loxo ci ko nu màggal sëñ Muntaxa Badul Muntaxa abaden tam nga ko ndimbal ak yërmande ak batin Seex Muntaxa no ngi la koy ñaan ba ay borom Tuuba Cheikh Mouhamadul Muntaqa Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke man nga ko dimbal ak yërmande batin Cheikh Muntaqa no ngi la koy ñaan ba abadan ya ay borom Tuuba babay sa maam Sëriñ Basiru sa baam
wa rahmatin min Allah al-badihi nangu leen ñaan te wax amin xaside yi mën na lu ne hadis Ahmad al-Khadim radiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bi barakatihi fi dunya wal akhirati fi dunya wal akhirati fi dunya wal akhirati amin ya rabbal alamin hadis Sëñ Tuuba